alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp nañu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ciyaara seen jataayu asraar ak seen mbokk sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey nag jataayu asraar bi dañ cee fas yéene waxtaane sarax, rawatina sarax nag ci meññet mi ñuy wax mboq. fas yéene cee joxe sarax yu am solo lool ci wàllu ubbeeku ak sarax yoo xam ne bu dee ku am wér di ci yaramam insha allahu taala, ak ku nekk ci ay jafe-jafe moo xam ci yaramam wala ci wàllu wërsëgam, ak kuy lijjanti mbir te mbir ma jafe lool, ak ku bëgg tukki insha allah, ak ku bëgg xaalis yomb la. mboolem yooyu yëpp danañ ci joxe ay sekkale sarax yoo xam ni insha allahu taala ci meññet mi ñuy wax mboq ci lañ ko joxe. mboq nag dafa nekk garab bu barkeel lool nga xam ne ñu bëree bëri daanaka sarax bi duñ ciy wax lu bëri, wala xëy na ñu néew nga xam, waaye bëri na ci moom garab mboq sarax yu ci nekk yoo xam ne dafa gaaw lool. mboq ni ko yàlla bindee mu ràññee ko noonu insha allahu taala noonu la mën a faj aajo. kon képp koo xam ne am na ay gàllankoor te bëgg cee génn ay xat-xat insha allah, sarax yi ñu bëgg joxe mu ci jàpp bu ko defee rek te yéen ci suñu borom fajal ko, suñu borom mën na koo fajal loolu ci na mu gën a gaawee insha allah. koo xam ni nag bi ñuy jëlee mooy koo xam ne dafa bëgg wërsëg, ku bëgg wërsëg, waaw ndax it wërsëg daanaka moo yor mbir yi. koo xam ne wërsëgam dafa sant ni wërsëgam dafa néew lool te bëgg suñu borom yaatal ko wërsëgam insha allahu taala, ndax wërsëg ci la lépp xaj, ci ngay mën a dimbalee sa bopp, man cee dimbali sa njaboot, waaye man cee dimbali doomu aadama yi. kon sarax bii bu njëkk bii nga xam ne moom lañuy joxe ci wàllu mboq, ci garabu mboq meññet mi muy doomi noonu insha allahu taala, koo xam ni dafa bëgg wërsëg dafay wut 3 kilo ci mboq. waaye nag bu koy wut, ndax sarax dafa am ay façon, am na yoo xam ne dinaa ci ñëw beneen boo xam ne ni dafay nekk ci doom bi noonu wittaguñ ko, maanaam defaguñ ko doom yu sew yi. léegi nag bii ma joxe nag doom yu sew yi lay wut, yi ma joxe yëpp sax tey daanaka waaw doom yu sew yi lay wut lu tolloog 3 kilo. bu ko defee 3 kilo mboq mu boole ko ak kilo suukar, fanaanoo ko daat koy saraxe. lii képp koo xam ni wërsëgam dafa tëj mu bëgg wàllu wërsëg, suñu borom yaatal ko wërsëgam, su ko defee bu neexee yàlla dina am wërsëgu yaatoo insha allahu taala. beneen bi nag mooy koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe ci yaramam, ay jafe-jafe ci yaram, moo xam moom ay wér di yaram, moo xam mu sentir ngelaw di dox ci yaramam, ngelaw seytaane wala lu mu mën a doon, wala mu sentir sax ab liggéey boon bu ne ci yaramam, wala mu nekk koo xam ni dañ koy xeex lu bëree bëri ci yaramam, muy faral di am yaram yu metti, mënta am ak dal ci yaram fu mu toll di am metti te yaram insha allahu taala. sarax bii may bëgg a joxe su ko defee bu neexee yàlla suñu borom dina ko defal tawféex du mag insha allah. bu neexee suñu borom ci kàttanam dana taqali ko ak loolu insha allahu taala. sarax boobu nag ku ne ci ay jafe-jafe ci yaramam li muy saraxe mooy lan, dafay wut 3 kilo mboq, waaw 3 kilo mboq ak 3 kilo ci dugubu suuna, waaw 3 kilo mboq ak 3 kilo ci dugubu suuna. 3 kilo yi yëpp nag mu fanaanoo ko. boo ko fanaanoo bu xëyee dafay njëkk a génne dafay jël ñetti kilo yëpp bu ci ne mu jël ko boole ko 3 kilo mboq ak 3 kilo dugub, mu wóor lépp teg ko ci néegam fanaanoo ko. bu xëyee dafay njëkk a génne 3 kilo yi dugub yi mu sarax ko jigéen, fanaanoo waat beneen kilo mboq bi, bu xëyaatee daal koy sarax góor. lii mbokk yi képp koo xam ne def na ko, bépp gàllankoor bu newoon ci yaramam te mu yéene suñu borom fajal ko tàqali ko ak gàllankoor ko, yéene ko ci sarax bi insha allahu taala. sarax nag jëm ngay jël sax di wëndeel ci sa bopp, déedéet, yooyu moom garaaw, yooyu moom jëru ko. yow jëlal sarax bi rek nga fanaanoo ko ci sa néeg, boo xëyee nga génne ko te yéene ci ab sarax ngir yàlla suñu borom fajal la sa aajo, rawat na jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci sa yaram. mbokk yi lii sarax bu am solo la boo xam ne ñu néew ñoo ko xam. képp koo xam ne def na sarax bii bu neexee yàlla dina gis feex bu baax baax ci yaramam. damaa ragal sax képp koo xam ne def na ko bu neexee yàlla dina ma woowaat dal di may sant ngir xam gi ma ko xamal secret bi insha allah. beneen bii nag mooy koo xam ne wërsëgam dafa tëju ba jaaxal ko, wërsëg dafa tëju ba jaaxal la, nga yaakaar ni cat la, wala sax mu nekk cat, wala mu nekk rab, wala mu nekk ab liggéey, lu mu ci mën a doon, sarax bii may joxe boo ko defee bu neexee suñu borom subhanahu wa taala dana la tàqali ko ak loolu. képp koo xam ne sa wërsëg tëju na ba yéem la nag laa la wax,
lu sa wërsëg tëju ba yem la génneel saraxu mboq bi ala kulli haalin boo génnee saraxu mboq bi bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala da nga am tawfiq. sarax bi nag sarax bu nëbbu la waaye bu yomb la moo tax sarax dafa baax ci mbir yi ndax ñu néew ñoo xam sarax ñu néew ñoo ko xam waaye donte ñu jox benn ñu néew ñoo ko xam te ñu ko xam ñu ci bëree bëri daanaka duñ ko yombale noonu. sarax yi may joxe nii nit mënoon na maa jox ñeent fukki junni ma jox ko te fekkee maanaam moo gën ci moom leneen ak leneen tey laajuma ci kenn dara dama leen koy baaxe nii ngir ngeen mën a génn ci xat-xat yi ak jafe-jafe yi insha allah taala. kon ku wërsëgam tëju ba jaaxal la lool sarax nag mën nga koo xam waaye def ko moo jafe. waaw man nga di ko man samp daaw da ngay jël sarax bëgg koo def di ko waaj ba far doo ko ba yow doo ko mujj def sax waaw moo tax ko am tawfiix dëgg mooy dëgg sarax mu am njariñ rek ma def ko. te sarax nag sarax li mu mën a fank moo bëri sarax dafay fank dee gu ñaaw sarax daf koy fank dafay tàqal nit ak ñàkk nga xamante ni bañ na ba sarax sax waxuma la waaye daa bokk ci sunna. waaw dafa bokk ci sunna nga xam yonent bi da ko daan def lu bëree bëri képp ku bëgg yonent bi bëgg kooree sax da ngay fonk sarax tey suñu borom digle na ko yonent bi itam digle na ko sarax mu nekk loo xam ni li muy jañ dana yokk fan wu gudd di jañ deegu ñaaw képp koo xam ne doon ngaa faatu gu ñaaw boo génneem sarax boobu rek suñu borom mën na la jaa dimbali yokkal la sa woon kon sarax lu am solo dañuy bañ a tax boobu di guddal waaye ku wërsëgam tëju ba jaaxal ko daal insha allahu taala lii sarax bi léegi dafay wut juróom-ñaari kilo mboq moom mu fanaana ko daf koy fanaana juróom-ñaari kilo mboq mu fanaana ko ñetti fan su ko fanaana ñetti fan nag da koy sarax aw fas. waaw loolu nag dina yéeme boo ko déggee waaye yéemewut yéeme googu maanaam sarax fas yu mooy boo gisee borom fas wu góor nag lañ ko jox boo gisee borom fas ku yor fas wu góor da nga koy jox mboq mi ni ko joxal ma ko fas wi te yéene ko ab sarax. waaw da ngay juróom-ñaari kilo mboq na leer nga fanaana ko ñetti fan daal koy sarax fas wu góor da nga koy jox borom fas wi ni ko joxal ma ko fas wi wala boo gisee fas wu góor boo xam ni da nga koo gis mu weet nga wut loo ko defal taajal ko muy lekk insha allah taala benn fas wu góor nag lañ koy jox. lii mbokk yi képp ku sa wërsëg tëju ba jaaxal la insha allahu taala lu wërsëg bi tëju boo ko defee bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala da nga sant insha allah da nga seen soppeeku da nga seen bunti wërsëg yu bëree bëri ubbeekul la ci wàllu alal insha allah yàlla nañu yàlla may tawfiix mën a def sarax bi allahu akbar. beneen bi itam koo xam ne dafay lijjanti mbir mu jafe lool mbir mi lijjanti benn mën naa nekk ay kayit wala mu nekk ay kayiti kër wala muy lijjanti kër wala muy lijjanti dara ci wàllu yoon loo xam ne daal lijjanti bi dafa jafe muy baagante waxtu wu ne di baagante ba sonn te mënta am loola insha allahu taala kooku na fonk sarax bii ma koy bëgg a wax ma def ko. li ngeen lijjanti nag lu mu mënti doon moo xam sax da ngaa bëgg soxna mu jafe la laa wax wala nga bëgg borom kër mu jafe la lool insha allahu taala sarax bii may joxe yow jim koo xam rek insha allahu taala nga def ko soo ko defee bu neexee yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana la ci defal tawfiix ca loolu ngay sàkku insha allah taala la ngay lijjanti nag lu mu mënti doon lu mu jafe-jafe yow defal sarax bii rek insha allah. sarax boobu nag mooy dafay wut fukk ak benn ci kilo mboq fukk ak benn waaw 11 maanaam huwa bu ko defee mu fanaanoo ko moom itam daat koy sarax jigéen nañ koy sarax bu dee góor a koy génne jigéen la koy sarax bu dee jigéen koy génne itam jigéen la koy sarax te jigéen gën koy sarax itam li gën mooy mu nekk mag maanaam mën naa bañ a nekk am màgget waaye na nekk mag bu mu nekk ndaw daal insha allah taala. sarax bi képp ku nekkoon ci ay jafe-jafe wala muy lijjanti mbir mu jafe loolu bu génnee sarax bi bu neexee yàlla dana am tawfiix lool insha allahu taala ca loola. kon nag ñu joxe beneen secret ku bëgg a tukki sarax boo xam ni ku bëgg a tukki ndax ñi lijjanti wàllu tukki mu jafe leen bëri na lool daanaka lépp ci laaj yi sax daanaka ñaari lool la te sarax bi yi may bëgg a joxe nag nekk sarax boo xam ne da cee jàppandi lool insha allahu taala bu ko defee bu ma paree ci sarax bi jox leen secret xaalis boo xamante ni sarax xaalis boo xamante ni boo leen ko def ku am tawfiix def ko da nga tàqali ko ñàkk insha allahu taala. kon sarax bi nga xam ni yow mi lijjanti ay këyit yow bëgg a tukki daal nga bëgg a tukki moo xam ne nga lijjanti kii wala lu mu mën doon waaye nga bëgg a tukki mu dëgër loolu génneel sarax bi insha allahu taala da ngay wut ñaari kilo ñaar rek laa wax ñaari kilo mboq moo gën a néew waaye ak ñetti kilo suukar ñaari kilo mboq ak ñetti kilo suukar moom ngay wut nga fanaanoo ko ñetti fan moom itam insha allahu taala nga sarax moom koo ko jox baax na insha allahu taala. képp ku bëgg a tukki rek mbir yi di jafe lool ci yow moo xam kenn gi lijjanti wala loo mënti lijjanti mbir ma dëgër lool ci yow insha allahu taala génneel sarax bi soo ko defee bu neexee yàlla suñu borom subhanahu wa taala
da nga am tawfeex ci loolu ngay lijjanti suñu borom dina ko jàppandal ci nu mu gën a gaawee insha allah taala. kon nag bi ci des mooy ma jox leen ku bëgg xaalis yomb la sarax bi ci mboq koo xam ne bëgg na xaalis yomb ko allahu akbar. sarax bii nag moom lay mujje ba ëllëg ma ñëwaat leen ci yeneen sarax boo léegi dinaa leen ñëwal ci sarax yoo xamante ni yu jëm ci wàllu dugub la dugub ak yoo xamante ni mboq ak dugub ngay boole. sarax daal insha allah dinañ ci def ay jataay yu am solo yoo xam ni dafay tegu ci xam-xam dëgg-dëgg. kon képp koo xam ne loolu yitteel na ko rek nañu bàyyi xel insha allahu taala ci jataay bii di Firdawsi Asrar insha allahu taala. kon koo xam ne dafa bëgg xaalis yomb ko lool insha allahu taala na génn sarax bi dafay wut juróom-ñaari kilo ci mboq. waaw juróom-ñaari kilo ci mboq mu boole ko mu daf koy def nag ay kilo mbuus gu ne daf koy def ay kilo maanaam mbuus gu ne mu def ci ab kilo ba muy juróom-ñaari kilo insha allah maanaam juróom-ñaari kilo mboq daal yu ñu ber mbuus gu ne mu def ci ab kilo ba am ci juróom-ñaari mbuus nga xam ne juróom-ñaari kilo lay doon. waaye nag mbuus gu ne daf koy boole ak 175 francs ci xaalis 175 nag bu mu la jaaxal mooy fanweer ak juróom da ngay wut aw ñaar fukk ni nga koy wutee ngay wut aw ñaar fukk ak pees fukki dërëm ak aw juróom loolu mooy 175 nga def ko ci benn mbuus bu ne nga def ci 175 nag mooy adadu fidda mooy adadu xaalis fidda bii firi xaalis nga xam ne yéen nga ne xaalis yomb la ni ngi koy génnee fidda waaw fidda mooy adadu 175 tolloo ak xaalis waaw ndax fidda baatu arab la waaye mooy xaalis ci baatu wolof insha allah. kon boo defee mooy ay juróom ba muy juróom-ñaar loolu mooy 175 tey boo defee nag boo wutee ci juróom-ñaari mbuus bu ne nga def ci 175 muy fanweer ak juróom-ñaari mbuus yëpp boo ko boolee li ngay am ci adat mooy 1225 allahu akbar adat bu barke la ñu noonu. su ko defee nag sarax bi nag niñ koy génnee moo am solo juróom-ñaari kilo yëpp boo ko wutee ba pare da ngay jël mbuus gu ne nga jàng ci yaa waliyu yaa latiifu 175 ci mbuus gu ne ci mbuus ndox nga jàng ci yaa waliyu yaa latiifu 175 jàng yi min fiddatin qadaruha taqdiran nga jàng ci loolu min fiddatin qadaruha taqdiran nga jàng ko ci moom it 175 nga wal ko ci mbuus gu ne nga jàng ko ci wal ko ci insha allah taala. soo ko mën tam du ci yàq dara waaye boo mënee jàng yi def ko ci daf koy gën a dooleel insha allah taala boo ko mën tam te mën ngaa génne noonu waaye lii ma wax koo man def ko te yomb na lool mu yow yàlla tib ak min fiddatin qadaruha taqdiran soo ko mën def ko dafay gën a am tawfiq insha allahu taala daf koy gën a gaawal. léegi nag nga fanaanoo ko maam juróom-ñaari fan bés bu ne nga daal di génne sarax nga génne benn mbuus saraxe ko waaw bu ko defee maam fanweer ak juróom nag doo ko dugal ci biir mbuus gi de mais da ngay jël mbuus gi sarax ko kenn boole ci fanweer ak juróom jox ko ci sa loxo ak loxoom. lii mboolem ku ko def génne ko ci juróom-ñaari fan insha allahu taala da nga am ubbeeku ci wàllu xaalis ba mu yem na insha allahu taala. bëri na cangat yu ñuy def loo xam ne daanaka sarax bii moo ko gën a jàpp ni te it moo gën ca kooku insha allah taala. kon sarax bii maa ngi koy laaj biir ci loo xam ni laaju ma leen ci dara la lu dul sàkku ci ak ñaan insha allah taala. di wax ne nag ni ma ko doon waxee garab ndoxu siti mi ngi fi képp koo xam ne bëgg na ci fu mën a nekk ci réew mi bu ñu jokkee nañ fexe mu jot ci garab yi mi ngi seen cabinet Firdawsi insha allah. jaaro yi itam bëri na ñu ko doon laaj lool ñu ko doon sàkk bëri na lool jaaro yi instant yi am na fi disponible na mooy jaaro yi nga xam dafa jëm ci wàllu wërsëg ak ubbeeku nga xam ne xaatim yu jub lañ ci def xaatim yu barkeel insha allahu taala. fooy nekk ci réew mi bu ci bëggee itam insha allah mboolem ñi nga xam ne itam léeg-léeg dañuy bëgg ay sangat yu jëm ci wàllu wërsëg ak ubbeeku insha allahu taala fu ñu mën a nekk ci réew mi bu ñu jokkee danañ fexe ñu am ko moo xam ñoo xam ne bu jaree ñu ñëw fii sangatu fi ñu ñëw bu dee ñoo xam ne jëru ko dañ leen ko yónnee ñu yónnee leen ko insha allah. bu dee koo xam ne itam dafa am rab insha allah loolu moom suñu borom defal nañu tawfiix daanaka ñu bëree wari ci loolu la ñu gën a xam dañ koy saafara ci nu mu gën a gaawee insha allah. benn mu nekk koy yuuxu bu dee koy yuuxu moom boo ñu woowee téléphone fu mu mën a nekk ci téléphone bi lañ koy deewale ba mu dal ngeen indi ko ñu tàqali ko ak loolu insha allahu taala. kon ala kulli haal tey jotaay bi lii la woon ma leen joxaan nag dig daje ci yeneen jotaay yoo xam ni mooy ëpp njariñ lool ci wàllu sax insha allahu taala. kon maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiix waaye maa ngi koy sàkku ci yéen jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.